Salam la famille, j'espère que ni jàmm bu baax mais mère Khadija galaajam toj na de galaajam toj na jamono jii nii boo leen gisee ko yoot ngeen xam ne carrément jëf ju ñaaw di mu doon jëf lépp dina këpp wàcc kawam ndax moo liggéeyoon ki nga xam ne si moo di Omar Diagne mu dem te jamono bii nii ki nga xam ne moo di As Diagne mi ngi ci ay tànkam pour tokkal ko wujju mu lay xamal ne carrément galaajam toj na ndax jigéen nekk ci kër di jëf-jëf ju ñaaw di wàq di suul liggéey bu ñaaw boo xam def ko ci biir kër gi ngir dëddale sa borom kër ak ay doomam ngir fexe nooy def ba sax ci kër gi ba sa alali borom kër yow rek nga toog ci boo leen xoolee mère Khadija moom noonu lay dundee moom leen dala tëg bët muy alali As Diagne bëggul As Diagne bëggaale wu ko bëggul sax doomam ji nga xale si ne jikko ju baax la yor muy Jaja gis ngeen heure bu xëyee day musli ci moom parce que Jaja ni muy comporté woon neex ko parce que Jaja jigéen la boo xam ne si ne lu baax dong lay xool ñeneen ñu famille bi rek moo ko ñor gaañ mais nag yaayam loolu neex ko yaayam lu mu bëgg mooy doom ju tafu ci moom rek lu mu bëgg guddee bëccëg mu koy defal di sol lu sexe di xool alal teg bët alal kase mais nag jamono ji moo leen xamal ne carrément ab liggéeyam toj na ndax Omar dellu si waat na ci kër gi te wax ji bàyyam wax rek da ngay xam ne carrément maire bi jamono ji xawma ku ko liggéey loon waaye war naa demaat mu sàppali ko sinon ay mbiram dina yàqu ndax xamal na ko ne carrément bu Omar génnaatee mooy sa génn kër gi ba tax na jamono ji dina def attention bu baax a baax ba muy liggéey ak Omar du ko liggéey ngir mu génn ndax dégg ngeen bi nga xam ne Njawar Jaañ mi nga wax ak moom bi mu waxee ba tudd liggéey ba ne def papaam na ko téye ci wetam defar ko ba mu baax mu jox ko liggéey bi da nga gis ne maire bi dafa tiita ndax xam ne ne millions yi mu encaissé ci paa bi di koy ratt ci moom bis bu amee doom ju góor ju taxaw seere liggéey bi dootu ko am ci papaam loolu nag moo doon tiital maire bi jamono ji moo tax jamono ji aw fitam dem na moo tax boo nekk ci kër di sëy fexee la def lu baax di wax lu baax ndax ab liggéey moom mën naa jàpp mais nu yàgg-yàgg it toj mi ci kanamam ndax yàlla du sitaan ab jaamam te heure bu ko bëggee dimbali da koy xej nu mu ko neexee moo tax daal jigéen bu nekk ci kër di sëy na rafetal aw sëyinam gis ngeen ne ki nga xam ne si nag moo di Njawar Jaañ këram nag moom dana gën a jaxasoo ndax doomam ji nga xam ne si ne mooy ñëw pour seere kër gi toog place yaayam rajaxe kër gi ñëwaat na yaay Njawar Jaañ du may loolu xale bi ndax moom li mu bëgg mooy xale bi toog ci ginnaawam rek lay toog ci ay tànkam xale bi du ko def xale bi moom day wujjee jamono ji dafa fas yéene jàkkaarloog wujj yaayam wujj ak moom dafa metti nag dafa metti si yaay di sëy ci kër jigéen ñëw jëlee ko fa bu fa jigéen ñëwee jëlee ko fa yow doomam moom doo bëgg lu taxaw jàkkaarloo ak jigéen bi nga xam ne si moom nga jàppale moom fa jëlee sa yaay xeex ak moom rek ngay bëgg loolu nag moo dal doom yi ki nga xam ne si nag moo di buri jamono jii nii mais nag affaire bi doy na waar trop mais nag xaalisoo daal moom lu ci mënti dégg moom réalité Sénégal dëgg la ñuy indil carrément ndax nit day ñëw ci kër di sëy fekk fa doomu jëkkëram joxe na si ne yaayam dafa gaañu mais bu ñëwee automatiquement li mu njëkk a def mooy fexe ba tàqale doom ji ak papaam ndax lan teg bët alal ji nga xam ne si ne papaam am na ko boole si nag bëgg loo xam ne si ne maanaam samay doom rek ñoo fiy nekk te loolu du jikko ju baax nit ki booy sëy ci kër fekk sa borom kër amoon beneen doom li la war mooy nga jël doom bi uuf ko boole ko sa njaboot doom jooju noonu bu màggee dina am ci yow kersa goo xam ne si ne mën na laa jëriñ loo xam ne sa njaboot sax duñ la ko jëriñ mais nag boo leen gisee mère Khadija moom dafa jël àdduna def ko kër mais nag dina ko rëcc bu baax a baax sama gars yi daal bëgg naa xam seen contentement ak seen fierté ci retour bi nga xam ne si ne ki nga xam ne si ne moo di Omar dellu si na ko ci kër papaam wan leen ma ko ci ay kër ci commentaire sama gars yi seen mbégte ci mbir mi ak ñànk bi nga xam ne si ne tamit indi nañ ko série bi mu doon ko xam ne si ne ku Sénégal yi bëgg la ndax man li muy def loolu bëgg naa ci xam seen réaction ku sa xol neex rek wan ma ko ci commentaire ak ay kër sama gars yi suñ série xaalisu macha allah ñooy doxal am na solo sama gars yi bu nekk bés seen maa ngi lay invité nga abonné te ngeen like vidéo bu baax a baax partage ko mu gën a yaatu jaa ngeen jëf